defal leen fii vidéo bu gàtt wala bu gudd wala waa ji fu mu doublé rek ñoo ko sañ Italie lañ nekk wala boog ngeen rond-point yi giratoire yi gis nga panneau yi ngay njëkk a gis mooy déjà amoo priorité mooy bi si kaw bi si suuf mooy rond-point bi bleu bi nu mu giratoire yi léegi nag gis nga comme kii nii di njëkkanteeg ñun amul priorité dafa war a taxaw ba ñu kii ko deuxième rond-point bi la même chose rond-point yëpp fii da ngay ñëw booy génn nag ngay signalé waaye alaaji de ki ma àndal de ma xamul signalé te dawal rek fëy waa goog waaw parce que panneau bi ngeen tableau bi yooyu wane ne indication la tout droit waaw yow fii am na passage piéton am na rond point am na cédé le passage nga daal di yegg si rond point bi nag waaw léegi boo demee bay génn fii ngay génnee ngay signalé waaw booy dugg si rond point doo signalé waaw booy changé tamit fi ngay bande booy changé kii da nga war a signalé aussi mooy loolu nga panneau yi yëpp dañ koy gis si livre yi waaw donc dafa jar a xam nag defuñu ko fi pour hasard nga panneau bi mi ngi wane ne bu bleu bii nii mi ngi wane ne yoon bii lañu war a jaar beneen bii nekk si kii mu ne la am nga droit yegg si kaw am nga droit wàcc si suuf mais attention danger inconnu bi nag mooy fii tunnel la tunnel boo fi dugg da ngay taal sa lumière waaw gis nga yoon bi mu wane ne yoon bi nu mu jàddee flèche bii nii kii bi nii tableau boobu noonu ba pare am na rond point à 30 mètres si gis nga booy dawal gis nga am gisuma woon rond point mais panneau yi à l'avant expliqué na ma ko parce que fii yaa ngi gis donc lii dafa jar a xam yëpp dafa jar a xam moo tax Italie nag bëri na ay rond point chaque kii rek croisement rond point ngi fi waaw gis nga fii da nga war a marqué cédé le passage waaye waa ji day ñëw rek bopp mais wóoroon na ko ne nag xam naa waa ji du jógal quoi yooyu tamit c'est pas obligatoire ne da nga war a taxaw waaw gis nga bande tere bi si tali bi léegi lu muy tekk maanaam awma droit dem côté bële bande bu fermé la mooy li ngay wax ligne continue waaw ligne continue dafa am ak ligne discontinue ma tellement tere boo xam ne day weex ba pare ñu dagg-daggee ko waaw nii gis nga même centro gis nga fii tali bi dafa am ay ligne continue et ligne discontinue mais boo xoolee ligne discontinue bi dañ ko xaw a wàññi nekkul espace bu mag maanaam mën nga doubler mais avec prudence mais bu doon tey jii ligne discontinue yu xam ne dafa gën a xaw a yaatu boobu dina la permettre tali bi dafa fekk mu nekk ñaari bande wala ñetti bande nga mën a vite fait doubler bu normal mais fii boo xoolee ligne discontinue yi dañ ko wàññi donc doubler am na de mais boo gisul bu baax parce que oto yi dañuy ñëw si benn sens bi waaw gis nga rond point mi ngi si kanam à 100 mètres panneau bii nii moo ma ko wan waaw doo daan mi ngi nii à 50 mètres gis nga doo daan baa ngi nii juste si passage piéton doo daan baa ngi nii donc booy dawal moom panneau yi lim lay wan boo koy gisee rek di nga dawal bu normal te doo am benn problème gis nga borom moto bi ñëpp koy taxaw parce que ki nekk si rond point moo am priorité signalé génn waaw ñu dugg si nii xaaral ma arrêté ko fii nag après naa def aussi beneen vidéo si autoroute Italie yaa ngi defar ba beneen yoon mais abonné nag partager les vidéos waaw samay wax ji may wax ñi jëriñ dong la na yaatu jaajëf waaye jaajëf te beneen yoon